أسير مع الأبرار هنا أسير وزن الرداء أني هناك أسير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki taal yi ñu leen seet kat si Modou Lo Assir ñu dellu ci seen YouTube bi ñuy tuddee xam-xam téere bi sëriñ bi tuddee Safinatul Amaan lil xaayifiina lu jëjën niiraan. ñu ngi ci ñetteelu jotaay bi te ñu dikk ci ñeenteelu jotaay bi. bisu àllarba wala boog mooy guddi àllarba. ñu ne jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne képp koo xam ne saxal na ñaari rakka guddi àllarba, rakka bu njëkk mu jàng ci Faatiha ak Qul a'uuzu bi rabbil falaq fukki yoon, ñaari rakka mu jàng Faatiha ak Qul a'uuzu bi rabbin naas fukki yoon. ay malaaka danañu wàcce ci goxi asamaan yi di ko bindal ab yool bu àlla yawmal xiyaam. ñu ne ba tey jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne képp ku julli ci guddi àllarba ñaari rakka bu njëkk bi nga jàng Faatiha ak Qul a'uuzu bi rabbil falaq fukki yoon, ñaari rakka bi nga jàng Faatiha ak Qul a'uuzu bi rabbin naas fukki yoon. ay malaaka danañu wàcce ci asamaan yi juróom-ñaar fukki junni malaaka danañu wàcc di ko bindal ab yool ba la ñu xiyam. ba tey ci yooru àllarba ku ca julli ñaari rakka yoo xam ne dangaa jàng Faatiha ak ayatul kursi yu dangaa jàng Faatiha ak ayatul kursi ñetti yoon, jàng Qul huwallaahu ahad ñetti yoon, jàng Qul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, jàng Qul a'uuzu bi rabbin naas ñetti yoon. def ko ba mat ñaari rakka nga sëlmal am malaaka dana woote ci aras daal di tudd saw tur ndokkee la ci sa jaamu yàlla googee te da nga ci amee njëggalal yàlla ci bépp bakkaar boo xam ne jiitu woon na nga def ko. te da nga ci amee tamit ab cër ak wàccuwaay ci yàlla te yàlla dana la yëkkati te dana la musal ci mbugalum bàmmeel ak xat-xat yi ak lëndëm yi. dana la yëkkati ala yawmal xiyaam te dana la musal ci bépp xat-xat ak i tartar ci waxe kilifa gi. te bu ala yawmal xiyaam yàlla dana yëkkati say jëf ba mu tolloo ak jëfi nubuwa. mu ne ba tey jëlee nañ ci an abi idris alxawlaaniyu an muhaas ibnu jabal radiyallahu anhum xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne jëlee nañ ci abi idris xawlaaniyu ak muhaas ibnu jabal ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub àllarba képp ku ci julli fukki rakka ak ñaar ci waxtu wi jant bi yëkkati ko te mooy yor nga jàng ca rakka bu njëkk ba Faatiha ak ayatul kursi yu benn yoon, jàng Qul huwallaahu ahad ñetti yoon, jàng Falaxe ñetti yoon, jàng Naas ñetti yoon. dana am malaaka mu woote gu kawe te nee na da nga ci amee njëggalu yàlla ci bépp bakkaar boo xam ne jiit na te yàlla dana la yëkkati dana la musal ci mbugalum bàmmeel ak xat-xat yi ak lëndëm yi te dana la musal ci bépp xat-xat ak i tartar. te ëllëg yoon xam yàlla dana yëkkati sa jëmm. mu ne ba tey ci guddi alxames képp ku ca guddi alxames gannaaw timis njëkk jee gannaaw timis avant gee di jot diggante boobu ku ci julli ñaar rakka bu ñu ne nga jàng Faatiha kese ak ayatul kursi yu juróomi yoon, jàng Qul huwallaahu ahad juróomi yoon, jàng Qul huwallaahu ahad juróomi yoon, jàng Qul a'uuzu bi rabbil falaq juróomi yoon, jàng Qul a'uuzu bi rabbin naas juróomi yoon, jéggulu yàlla fukki yoon ak juróom. nee na yool bi nga def ko addiye say waajur. nee na bul amati sikk sàkk ci ne benn ak doxatu sa diggante ak say waajur te da nga ci amee maqaamam suhada ak saalihiina yi. mu ne ku ni wax an abi saalix ak abi Hurayrata radiyallahu anhuma ñoom ñaar wax nañ ne yonent bi nee na képp ku julli ci guddik alxames te mooy guddik àllarba ci guddi ku ca julli ñaar rakka gannaaw timis ak gee
rakka bu ci ne nga jàng ca Fatiha benn yoon ayatul kursi yu juróomi yoon xul wala ahad juróomi yoon fàllaxe juróomi yoon naasi juróomi yoon soo paree nga jégalu yàlla fukki yoon ak juróom nee na bul amati benn tiit amal yàqin ci ne donte ak doxal na sa diggante say waajur dina ko bam sa ducc te yàlla dana la ci def nga bokk ci siddiqiina yi ak suhadaa yi ak saalihiin yi ba tey ci bisub alxames ku ca diggante tisbaar ak tàkkusaan ku ca julli ñaari rakka bu ci ne nga jàng Fatiha ak téeméeri ayatu kursi yu ñaari rakka ba nga jàng Fatiha ak téeméeri xul wala axat kon lii bisub alxames la ci yoor yoor ñaari rakka ngay julli rakka bu njëkk bi da ngay jàng Fatiha ak téeméeri ayatu kursi yu ñaari rakka bi nga jàng Fatiha ak téeméeri xul rabbil falaq xul wala axat waaw rakka bu njëkk bi da ngay jàng Fatiha benn yoon ak téeméeri ayatu kursi yu ñaari rakka bi nga jàng Fatiha benn yoon ak téeméeri xul wala axat ñaari rakka yi na nga koy jullee nee na boo sëlmayee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri yoon nee na yàlla dana la jox ak yëkkati goo xam ne amul sikki sàkk da nga am ak ngëneel akub yool da nga am yoolu koo xam ne dafa woor weeru rajab woor weeru saxbaan waaye woor weeru ramadaan waaye da nga am yoolu koo xam ne am na aj gunnu ko te yàlla dana la bindal ay rafet ci limu képp ku gëm yàlla mboolem julli ñi ni mu toll ñëpp yàlla dana ko bindal ci ay tuyaaba te suñu borom dana la bindal mboolem ñu wakkilu ci yàlla seenu lim mu defal ko ci ay tuyaaba nee na noonu la ko Seexuna sunu sëriñ nekk de te sunu sëriñ moom yàlla gërëm na ko bépp waxtu te awliyaa yi ak mu'miniin yi ñëpp ko gërëm te moom moo ñu wommat jëme ñu ak ci ak texe ci darajaay yi gën gi mbindéef ñi nga xam ne moo avancé lépp du ñaaw mu ne ba tey jëlee nañ ci ku ne wax Xakrimata ak an Abi Abbas Xakrimata mii ak Abi Abbas ak Ibnu Abbas ñoom ñaar wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku julli bisub alxames ci waxtu yoor yoor moo diggante tisbaar ak takkusaan ku ca julli ñaari rakka bu njëkk ba nga jàng Fatiha benn yoon ayatul kursi yu téeméeri yoon ñaari rakka ba nga jàng Fatiha ak Fatiha benn yoon ak téeméeri xul wala axat soo paree nga julli ci yonent bi téeméeri yoon ne da nga am yoolu koo xam ne daa woor rajab woor saxbaan woor ramadaan ak di nga am yoolu tamit ku aj Makka ak nu te mboolem ñi gëm yàlla ak ñi wakkilu ci suñu borom yàlla dana la ko defal ci ay tuyaaba naafila googu muy yooru bisub alxames kon lii di lu am solo ci rawatina mujj jamono ji nga ko aaxir sama di dund goo xam ne chaque jour ngay jàkkaarloog bàkkaar ak lu gën alal nit lii mbaqus la moo xam ne ku ko dégg war naa fexe ba donte benn naafila la ci sax mu jëm koo jàpp te def ko kon ci kàddu gi sëriñ Modou Lo Assirou la woon ci seen YouTube bi ñu tudde Atu Xam-Xam ci ñeenteelu jotaay bi ci téere bi sëriñ bi tudde Safinatul Amaan lil xaayifiina llaziina niiraan ñu wax ne Assirou ma'al abraar waaye nag mu tombeek guddi gi nga xam ne mooy guddi dimanche te suba war a nekk benn fanu safar ñaan yàlla ñu fekk ay ati at ci barke bu dem magal ñu wax ne Assirou ma'al abraar hiina Assirou wasannan hida anni unaka Assirou yara hosara li sayatini wal hawa wa inni li rabbi si jàll Assirou ila sil barri wal bara bidan wala su ila fa jaaw da Assirou ala man ji xajjana min sama fa taqisu aysu Assirou wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh